ملعب المباراة ملعب كوكونغ في هذه المباراة لتحديد من يصعد كما نعلم. jarul ngeen di lewatal kanam de équipe bi amatul ko coronavirus yéen ñëpp wér ngeen. Les grands gaillards sont revenus. Koulibaly est de retour. Edouard Mendy ñëw na. Gana Gueye naka noonu. match bi soo leen ko gañewul Cameroun laa leen di fekk. barki Singati Fall du yombee noonu de. classement bi wàcc na de. ala accu la yow. Koulibaly Mendy Gana Sadio Mané ñëpp a ngi joué. waaw waaw tey dañuy tëj kaani pàccal lingom. ولا باك اربط سيفليل عملاق عملاق رغم انه ايه مش طويل القامه لكن شوف très bien Gana Gueye changement de aile bi baax na mais renversement bi dafa ëpp xaaral dinaa la wowal Toni Kroos mu lay jox ay cours de passe ay longue passe quoi. mais Malawi seen góol bi gàtt na de kii gàttaan la yow. gaa yi lawbe dee leen ko lawbe kii tungu na la kuus kondrong la waa kii buddi na Koulibaly yow. Koulibaly xàmmeetuma ko de kii du Koulibaly tubaab yi dañ ñoo naax jox ñu keneen Koulibaly dafa gaaw kenn mënu ko buddi. gaa yi football leen waay na saf fii Afrique la de du Europe nawetaan leen dóor dàll taakale te mbëkk dóor mu dugg Bouna kottu na ko yow def na centre non Bouna Sarr dafa mën a football Bouna Yaya soo leen mënul jox bal bi Sadio Mané ngeen wowi Ismaïla Sarr wala Krépin Diatta boy yooyu dañoo mën a paajal surtout Krépin Diatta. waa Aliou Cissé pourquoi mu génn latéral dugal latéral te ñu bëgg ay bii ñun Aliou Cissé bàyyil affaire Michael Scofield yi ngay def di jaay ay soit simple ngir yàlla. arbitre tas na match bi yow dina ko tas kay entraîné ba seen mole yi ngand te mënoo leen dugal bii. wax naa leen fii Afrique la du Europe nay safwaay booy mais di courage on est derrière vous les lions ñu defaruwaat pour les huitièmes de finale bëggee. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime I love you.